In a haze, a stormy haze. I'll be round, I'll be loving you always. Mangi tuddu Babacar, mangi am fukki at ak ben dama son sam pap bu mu deme ci gal gi ci geej gi ak legui def na 3 mois legui amuñu ay nouvelles wow ni telephone wow ni dar sama yaay dama son motam mu inni sin tante pour ñu continuer jang sama yaay mi ngi ala bu di bay I'm going to go to the house.